kon serigne bi neena mi ngi lay sant bu baakha bax di la gërëm ci sa digg ak mom ndax lolé tam diko waral suñu rasulullah sallallahu alayhi wasallam dafa wax ci hadith bané al abd lam yaskurni ma lam yashkur man ajraytu ni'mata ala yadihi jam bi santuma li fi santul kum jaware jam jaware jaarale xewal gi ci mom kon nak neena suñu borom mi dogal mo len bolé jëk ngay ne ci jotaay bi momay tam nekkugutun ci jotaay bi mu gis le am ci yow yaakar am ci yow ak ciofel gis sa yar ak say teggine ak fonk gi ngi fonk te bam la xamé ba neugri tam gisutum lu ma sa soppi ko ci lola ba yalla def nak mu nekk jotaay bi serigne touba bi mu nekk jotaay bi serigne touba bi tam neena sa yaakar dolli ko ci mom neena kon nak mi ngi lay sante le gërem diko séré talib yi yep nim ko waxé won ci bi mu woté magal gi waxma ci lamiñam tam dama luma ko sante rek lima denc sama xol moko ma soñon mo am jamm ma soñon dara ci fitne du assi ci mom lool nak lepp luma ci man ci ñaan ak taxaw ko dina ko def kon nak neena sak tiant ci digg ak mom ndax liko waral li tam nak ginaaw bu ciofel gu doxé seen digënté mom njaboru serigne touba gi lam ak talibé neena waxtu wu ne mi ngi ma yondi ci yow di la wax ay yitte yu jëm ci njaboot bi nee na bu sañoon nag ni muy doxalee sa digg ak moom mooy dalay may jàmm du la wax jenn soxla ndax bëgg nga mën a def sa liggéey kon lépp lu mu yëkkati teg la ko rek ci yitte njaboot gi nag nee na loolu nag du ko suñ tamit ndax moo ko fi bàyyi bu sañoon njabootam gi ne ci seen ginnaaw ñëpp kenn du ci am dara fitna kenn ku ci ne la nga bëgg itam lu mu ci mën dana ko def nee na kon nag cant gi da ci jiitu mooy lim lay sant ci njabootam gi lu ci ne nga def ca ba def ca romalut kon loola nee na faw cant gi mu biiral ko ba ñoom ñu ngi ko seqal ñoom ko kon nag nee na mi ngi lay seere ne lam la waxoon rek serigne touba mi nga xam ne moom ngay jëfal na nga xam ne jëflantoo kenn ku dul moom moom mi ngay jëflanteel nag na la wóor ne bu la fayee saxul dana sedd te li weesu itam xam nga ko ci kon nee na na sam xel dal te sa njort rafet ndax dëkk bi kat yëg ne sumb yu rëy yi nga xam ne def nga ko fi am nga ci yow ci lim waaye am na ci sax yoo xam ne fàtte nga ko lu mel ne trip 30 bi nga xam ne mat na 11 milliards ak assainissement bi nga xam ne ñu ngi koy def ak yeneen ak yeneen yu bari yoo xam ne teewluwuma ko waaye bu ñu toogoon di ko lim dana bari xëy na bu màggal gi jeexee ba ñuy leeral danañ ko gën a leeral waaye sëy mi lépp leer na ko sant na ci gërëm na ci kon nee na mi ngi lay ñaanal ci yàlla ci barke serigne touba suñ borom dolli la kattan dolli la wér gën a leeral sam xel ba yéene ji nga xam nga am nga ko ci réew mi ak ni nga bëgg ànd ak moom liggéey suñ touba bi suñ borom dimbali la ba lépp nga mottalikoo ni nga ko bëggee ci barke suñ touba wassalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.